jërë ngeen jëf ak Mbaye le procureur ci biir tribunal ak monsieur le juge comment tu vas yes roi du procureur ça va tegal foofu sa baaraam ñu teewal monsieur le président jóg leen dakaw le président waa arrivé jërë ngeen jëf toog leen merci monsieur le président mais monsieur le juge lu xew ci tribunal bi tey roi du procureur Sénégal de suuf si jox nañ ko waa bitim réew ba mu jeex tàkk lépp pàccoon nañ ko aha di sérieux dugul capitaine jërë ngeen jëf tribunal dellu si waat nañu ci liggéey bi ngeen am yar tribunal bi nag duma leen wax li fi xew xam ngeen ko sëñ bi sa verre yooyu sa mbaxana mi na dañ jërëjëf on peut commencer. moment bi ñuy def vidéo bi plus de 280 000 hectares loo xamante ni ëpp na suufu région bu Dakar téeméeri junni yoon mi ngi ci loxo entreprise yu bitim réew. ay yàlla mi nu sàkk. au global 690 809 hectares jot na tegu ci table négociation yi. waaye dimbali leen bu mu jàll waay. te li ci gën a garaaw mooy la plupart ay titres fonciers leen di jébal suuf soo xamante ni ñoo koy moom di ko doonante ak seen njaboot. mais kan ak kan lañ seetlu suñu suuf si nii. Royaume-Uni maanaam ñoom Angleterre Irlande du Nord Écosse Pays de Galles ñoom aussi jébal nañ leen 730 hectares ci ñaari endroit yu bokkul. man découragé naa nag sama man de damaa rus. Allemagne dooru ñëw ak 550 hectares yoo xamante ni ñoom itam ci ñaari endroit yu wuute lañ leen ko attribué. Liban également attribué nañ leen ñaari suuf mu toll ci 1100 hectares. non. yaa Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Diassi. réewu Libi topp ci ak 3150 hectares. lii dafa désolé waay. mais c'est honte. Hollande jox nañ leen ñaari suuf boo ko boolee muy 4000 hectares. Belgique ci ñaari endroit yu wuute jot nañ 5500 hectares. 11500. Nigéria moo ci topp ak 8000 hectares. lii waa lii lan la yow. moom a jaaxal. Cameroun jot na wàllam moom itam ak 11000 hectares. xanaa Marème Faye Sall gisul lii. moom a jaaxal. man daal je suis peur daal. Arabie Saoudite 20 250 hectares lañ leen attribué. Italie jox nañ leen ci juróom-ñaari endroit yu bokkul 27 996 hectares. mais c'est bizarre. Norvège daal di ñëw ñoom 30 000 hectares lañ leen attribué. ay yàlla mi nu sàkk li ba jàmm la. expliquez-moi je comprends pas. réewum Inde jëbal nañ leen juróomi suuf yu bokkul boo ko boolee muy 69 000 hectares. amatuma équilibre. Roumanie moo ci topp am 100 000 hectares. non. mais c'est bizarre. ñu xoolee nag dëkk yooyu noonu maanaam étranger yi ñuy jébal suñuy suuf yaakaar naa sax warul bette kenn. oh défiant yi lay doon. France moo jël raw gàddu gi ndax jébal nañ leen fukki suuf ak ñeent buñ ko boolee muy 147 993 hectares français yi occupé nañ ko ci suuf Sénégal. booy ba ñëwati na. oh sama yaram mooy summeeku na. lu ëpp la. 11500. daal je suis peur daal. mais su dee fi di fii su sa jeexal sàkk di waaw loolu dafa leer. ragal leen yàlla. ma gën a jaaxal mooy est-ce que ay Sénégalais ñoo signé papier yi joxe suuf suñu réew mi kan moo soosal waa bitim réew lii. Ali boobu la Ali boobu. Ali boobu la Ali boobu. waaw loolu dafa leer. waxul ma Ali booba suñu réew mi ñu jël def ko mayonnaise waa bitim réew ku ñëw ñu soosal la ba nga doyal xapp te waa réew mi càpp sax mënuñu ko ci am càpp ci mayonnaise bi. loolu dafa ñaaw nañ waxante dëgg dara mënu ko justifier. mais c'est bizarre. ñun suñuy jamono da ngay gis suus mais doo ci mën dara doo ko mën a jël mais suñu doom ak suñu sët man ñooñu laa xamul ne la def ñoom. moom a jaaxal. man daal je suis peur daal. beneen génération bi bu ñu mayuwul ñoom duñu sax teg bët suuf ba naan dañuy waxaale. waaw kay. man jooy wu sax bopp de ñooñu lay jooy ñooñu dara ñoom man ñooñu lay jooy. ay yàlla mi nu sàkk li ba jàmm la. ñun dunduñu jàmm. réew moo xam ne nag boo fi juree doom du am kër say sët moom waxaale mu ko ci location la ñuy dee. li nga wax mooy dëgg. man duma ko fi xaar man lii rek comme nga li ma fi am bëriwul ñu laa koy def foofu réew moo mënee am kër maa sànq ci ba ma toogee ba. waaw kay. man dem naa de. Ha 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 ha!
gisandoo muy suñu terrain yi nga xam ne si ne jox nañ ko waa bitim réew mi sax tàkk pasar nañ lépp te kenn defu ko suñu njiit yi ñu dégg na suñu alal ci xool seen intérêt bopp ak di am complexe te saare suñu patrimoine bépp suuf si nga xam ne si ne moom lañ am suñu njaboot ñëpp mën nañ war a am ëllëg ñu jël ko tasaare ko jox ko tubaab bi ci loo xam ne teewul ci benn yoon dëgg la dëkk mënut a ñàkk ay étranger yu ñëw investir ci dëkk bi mais warut tax nga jox leen say bien di leen jox titre foncier du yoon mën ngeen a joxe leen ko noo xam ne si ci condition yoo xam ne ak lu mënti xew réew yi ñoo moom seen suuf tey jii bu ñu ba soxla ko dañuy taxaw ne la jox ma suñu suuf mais tey jii suuf soo xam ne boo xasee ba joxe amatoo ci kàddu amatoo ci dara looy dogal te lu ñuy joxe moo bari ay hectares. lii ngeen di gis lépp mooy hectares yi ñu jébal waa bitim réew ci suufu Sénégal lépp boo ko boolee dafay toll ci 690 809 hectares. ci kanam tuuti Sénégal ñun ñëpp boo xamee étranger lañ fi doon ci locataire lañ nar a dee ñi di luyee rek loolu doxul suñ suuf suñuy pasar nañ ko bàyyi nit ñi ay doomu aadama lañ mënuñu fay nekk moom suñu réew pare si ne ñeneen jóge ci àll ba ñu fa ab dogal nañ bàyyi seen caaxaan yi ñu nekkee bàyyi suñ suuf suñuy pasar di ko tasaare nu mu leen neexee suuf si moomoon leen ko seen bàyyi moom ko suuf Sénégal yi yëpp ko bokk nañ ko respecté teg ci yoon ku ne jël ci wàllam ñu bañ kaa féetewoo ñeneen ñi aakima ko réew mi ni ñu bëgg a doxalee jëmut kër Sénégal mu ñu bëgg a xaajale ñaar ñii di xool seen avantage bopp ñu ci des moom ñu dundee baax na bu ñu amul fu ñu fanaan sax seen yoon nekku ci ñaata nit ñoo fi amul fu ñu fanaan boo génnee fii ñaata nit ñooy fanaan ci mbedd mi nga jël sa suuf di ko pasar di ko joxe ci àll bi te ñu ngi koy jox boo ko joxoon Sénégal yu am jox nga ci réew boo leen ko joxoon ñu liggéey bu gën a mucc ayib ni nga ko yombalalee waa bitim réew boo ko yombalee woon Sénégal yi kon fii ay seen millionnaire nga fekk seen milliardaire mais duñ ko def day jël alal ji dem jox ko waa bitim réew te au lieu que askan wi nekk fii seen yi nangoo liggéey duñ am gis dara luñ liggéeyee alal yi ñu jox tubaab bi ñu ko joxoon Sénégalais yi nekk fii ko réew avancé na bu yàgg suñu njiit yi ñoo përi pour suñu réew avancé bu ñu bëggoon avancé du taxaw mais ñoom ñoo përiwul volonté politique lañ amul lii mooy suñu problème Sénégal yàlla barkeel suñu réew mais ay volonté politique lañ amul lii moo ñu yàqal suñu lépp luñ mën a am ñu ngi jégul bu baax jaa ngeen jëf beneen yoon ci vidéo incha allah. da ngeen jëf sama gars yi maa ngi nuyu yéen ñëpp te di leen siyaare di leen wax ngeen woy di abonné wu suñu chaîne Roi du Procureur comme noonu ngeen ko gisee ci image bi rek waaw doo ci fay dara te dinañ jàppandal ci liggéey bi ñu gën a ànd ak yéen ci liggéey bi te mooy tax vidéo bu ñu dugal ngeen jot ci changé ñu ngi leen jaajëfal yéen ñëpp di leen jox dig daje ci yeneen vidéo jaa ngeen jëf.